sallam mbok julit ñi sangabi maulana mohammed nabi gay ibn khalifatullah fil ard maulana mohammed senigay mo len di nuyu ci sen tour ak sen san sibatu assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh di ñaan suñu borom nangul ñu suñu juma nangul ko mbolem julit di wax aljuma ji ñew insha allah imam babakar aidara moy don suñu imam yal nako yalla defal jam yal nako yalla dole taxaw ñi ngi sant bu baax fadilatu cheikh imam abdullah diouf ci khutba bi ah julli gi momitam ñu koy ñaanal yalla yal naka yalla dole dimbali ta taxawuko yal na yalla doli suturam kazalika ci bayan bi ñu ngi sant bu baax oustaz abdoulaye tion andil nanu waxtan wu am solo ci ramadan bi momitam ñu koy ñaanal yalla yalna yalla doli suturam te doli ka jappale doli ka taxaw gannaaw lolu ñu ngi sant ñep waxtaan danaka ci bes bi ñu dekkmal ci lañuy waxtaan mu doon bes bu mag ci yalla ñu bañ ka cofantu ñu téé bes bi bu baax le 30 la insha allah ci wéru koor wi nak lañuy fekk dafa melni xew xew yi ñi ci ëpp bokk nit ñi dañuy daw ramadan bi di ci amal seeni xew xew bari na ci waaw lan moo war a tax ñu am xew xew diine di daw ramadan ci jamonoy alayhi salatu wassalam daana xare ci biir ramadan mu metti woon lool xare bu metti ñu yor ay jaasi di dóorante ax ay flèche te terewul dañ doon xeex ba jeex ndax l'islam moo leen ko jaraloon mu mel ni tamit seytaane dafa am lu muy raxasu si ramadan bi ndax daw bi ke nit ñiy daw ngir àddina wala ngir bànneex jaru ko ñun de yàlla danoo dimbali maulana mohammed seeni ci wàcciteem gannaaw ba mu wàccee si baatu a'uzu billahi min ashaytaani rajim yàlla aar ko ba mu mën a mucc si cheytaan loolu moo tax ay mbiram cheytaane du ko jege ndimbal booba la ko yàlla defaloon lu ñëw rek mu delloo ko yàlla ñu nitam si anam booba lanu taxawee looloo tax bés bii ci marse bi fu mu mën a tombeel bii mooy ñaareelu at ñu koy def ci ramadan
te jombul bo moy wul de nit mu tombe wat ci ramadan xajna mu dugg ñetti at xajna mu doon ñetti at ñetta ñu ci soga genn waye nak ñu dolé sante yalla bu baax xam nga damay wax toujours ne besi ni ñu teklo noné lañu outé toujours mo wax ko ndax ngeene li yalla def ci besi xamuñu ko xamuñu ko te nit ñi batin bi jaar ci digënté bi duñ ko xam xéewal yi nekk ci biir duñ ko yëg ngëne li ne ci biir it duñ ko yëg ndax dañuy lambatu Maulana Mohamed Seyni Bessam bi nako ñepp deg ben bes gënu ko mag gannaaw judduk yenente bi alayhi salatu wa salam lolu la wax waxul leneen lolu motax mu ne bes bi na ngeen ko japp na ngeen ko fonk ndax xamul leen la yalla def ci bis bi sama waccite ben la amul ñaar nonu la ko waxe ken sañu ta wax ne yalla yekati na ma ba ñaarelu asamaaw solguma leer ga bu Isa ibn Maryam nema da ngay wacc leeru Isa dañ ko yeggal borom xam xam yépp d'accord ca loola d'accord nañu ne leer gi dañ ko yeggal te alquran andi ko alquran ne ray ñu ko daaju ne ko ludul ne dañ ko yeggal yeggalu ñu jëm jëmmi Isa fi la dess yeggul leeru Isa mo yegg amul jëm ju des ci asamaaw bu amone genn jëm ju wara des ci asamaaw jëmmu rasulullahi alayhi salatu wasallam jëmmi ki gën ñepp di sayidina muhammad sallallahu alayhi wasallam lay doon wanti jëmmu mo ngi fi waye mom jëmmam it mu ngi ci kaw suuf si dem leen ci medinatul munawara fofa lañ ko denca kon leer la yalla yeggal leer gi day wacce wat te leer gogu it yalla dafa dik ne da kay wacce wat si jam bu ko neex si jam bu ko neex mom yalla bu len nagu bu len yakar ne leeru Isa gi moy delu se wat ci Isa moy delu se wat ci jëmmi Isa gañu xamone kon Isa da fay dekki wat afala takhilun nañu jariño suñu xel jariño suñuy xel loolu mo ñu war nak so leen xalaté ne leer mo yegoon yalla day jël kuko sop ci jami solat ko leer gi yalla da fay xol ci ay jamam kuko sop mu solat ka leer ga leer gi kañ kay sol ci mom yalla moko xam
waye du don jëmmi insa mom lañuy salat leer ga kon mu deki te problème leer gi fokk ñu yéggal ko te ki don na leer gi it faw ñu li yéggal ko fa leer ga ne sol ko ci mom sol ko ca mom muy soga wacci xam nga dafa am pédagogie pour jangalé loto instituteur ma professeur bu amul pédagogie jangalé lolo tax instituteur wala professeur bu amul pédagogie pour jangalé la ngay jangalé du dugg ci bop élève la ngay jangalé du dugg ci bop élève yi tay dafa am tay dafa am Un pouvoir en lumière rentrant et sortant passation ba famuy amé ndak mo ngay am ci jëm ji amone un pouvoir muy leru insa nonou lay démé donc ngén xalat né amna pouvoir rentrant et sortant amna pouvoir sortant mbiru adiné yi passation de service yi ñuy dégg wala de fonction entre les ministres passation yoy di am c'est le ministre sortant lañuy dem fa lañuy dem ministre entrant bi moy dem jëli ko ci pouvoir ba nonou lay démé insa pouvoiram fañ kay jëli jé faw yalla set ci jamam yi jëm bu ko neex yalla yéegal ko ñaarelu asamaaw set len ko ndax leer gi ndax leeru insa ba jamono yi ñuy wax ahyen mu ngi ñaarelu asamaan am deet set len ko ñaari leera nekkon ñaarelu asamaaw leeru insa ah leeru yent yalla yahya yalla pour bañ ben vide bu am ci ñaarelu asamaaw yalla bañ ben vide bu am ci ñaarelu asamaaw mu bayyi fa ben leer ga muy leeru yahya benen bi jëm ji yalla yéegal set len ko koku lañu dotta leer gi mu wacci wat jëm joju nak yaayam aminata lay tuddu naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junjé won papam jamu yalla abdullah papam nak ab jamu yalla la ñukay wax ci arab abdullah waye yaay ja aminata lay doon turwa muhammad ba yalla namé ci maulana muhammad seni ñu war ko yéegal yalla ba mu namé ci mom la maulana muhammad seni war ka yéegal waxuma yaayam waye mom sanga bi ci bopam dafa judduwat yalla baptiser ko au nom de Muhammad mu judduwat si asamaaw defena lolou leer na amul wérante la shakka fihi
Amul wéranté. Amul wéranté. Bis bobu nak. Bis bobu nak. Bisu wacc tégi. Bisu wacc tégi lèr gi. Lañuy magal. Lañuy magal. Le 30 bi. Le 30 mars bi. Nangeen ci bayyi xel. Nangeen ci bayyi xel. Nangeen ko wadjal. Nangeen ko wadjal. Bu baax. Bu baax. Nangeen ci def seen alal. Nangeen ci def seen alal. Nangeen ci def seen itté. Nangeen ci def seen itté. Li ma gëm xawma ndax gëm ngeen kam deet ku ci dépenser ben deureum yalla fay la fukki deureum ku ci dépenser ben deureum yalla fay la fukki deureum man lolu gëm na ko man lolu gëm na ko bu len hésiter mu melni sen pass pass dafa dess sen pass pass dafa dess sangabi dana jël joxe exemple tout ci wa ahlul muridiya sangabi dana jël exemple diko joxe suñu mbokki muridi barina lu mu len di tudd barina lu mu len dan tudd ci sen pass pass rek arseni kilifa arseni kilifa ku ci nek khalif general ku ci nek khalif general ba tok su ofé su ofé ne soxla na ñaari milliards ne soxla na ñaari milliards si yoon wi si yoonu serigne touba wala liggey yep serigne touba ñaari wèr milliards yi mat milliards yoyu mat mais c'est scandaleux lu tolni khalif de dieu sur terre lu tolni khalif de dieu sur terre té muy deug ci yalla liggéeyal yalla ba yalla wacce ko juma ba yalla wacce ci mom juma moy al masjid rabbani mubarak mudi al masjid rabbani mubarak nazilun min as samai nazilun min as samai allahu akbar allahu akbar liggéeyal yalla ba yalla yëkëti ko fi mu ko tek yi bay liggéeyal yalla ba yalla yëkki ko tek ko famu ko tek am bes am bes nangu ñu ci def dara nangu ñu def ci bes bi dara am ay compte bancaire am ay compte bancaire bien rempli bien rempli té do ko soti té do ko soti def ci bes bi def ci bes bi kan si yeen kan si yeen moy porté ou volontaire moy porté ou volontaire pour le budget en cours pour le budget en cours nga def ci lu bari nga def ci lu bari yalla fay la yalla fay la kan kan je me pose la question su amone ay dal sax jar na ngay jaay say dal dem duwul ko ci biir bo amé ay dal sax jar na nga jël sa dal yoy jaay ka def ko ci bes bi waxin la waxin la kon mbokk yi kon nak mbokk yi bes baangi nonu sunu kanam bes bu magga baangi nonu sunu kanam jere ngeen jëf ubbi nañ xabru maulana muhammad seni khalifatullah fil ab ngeen dem fa ziyari ji ziyar jëm ji jëm ji fa teud xamni xamni ligéeyal na yalla lu ni tollu xamne ligéeyal na yalla lu ni tollu nonu lañ koy nuyo nak salatu wassalam alayka ya sayyidi يا خليفة الله والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خليفة الله مولانا محمد سيني نو نينغا كاي نيو نين بال نيو اخ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته